asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Assirou ñu ngi leen di nuyu ci bisu Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi bi nga xamee ne at mu nekk ngeen jox ko wàllam ci presse bi yaatal it ab taxawaayam ak liggéeyam bu mu doon liggéeyee Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi nag ku mat a fàttaliku la ndax magam Serigne Aliou Mbacké moo njëkk a woote bis bi ni nañ koy màggale nii muy màggalu bëccëg bu takku saanee mu yiwee ñëpp delluwaat ci yitte ya yoonu murid nag sa mag joo bokkal ndey ak baay wooteel la bis yaakaar naa ni Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi moo ko njëkk a am ci atum 1998 booba màggalu bëccëg xawma woon ci yoon wi ku ko daan taxawee ndax booba xewut màggalu bëccëg léegi rek la xew waaye bañ ko fiy def 98 booba ñi ci royaat ke sëñ Ahma bari na lool te sëñ Aliou Mbacké booba moo doon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëwal boppam yiwee ñëpp delluwaat ci tey booba ba tey nag 98 ba tey jii ñuy wax ak yéen noonu rek lañ koy defee ci ndigalu sëñ Aliou Mbacké di ko def nag ci taxawaayu sëriñ Cheikh Mbacké Aliou mi nga xamee ni it mooy kilifa kër gi te mate ko sëkk ndax it am taxawaay bu dëgër ci màggal gi ak njaboot gi sëriñ Xaadim Mbacké it nekk fi it taxawaay ba magam ju baax ja taxawe woon di sëriñ Ahmadou Mbacké Aliou yal nañ ko yàlla fayal bis bi nag sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi nag fàttali ko day lu war ndax moom dañ naan 1921 la feeñ jamono am ñu ni 1924 waaye li nekk ci ay kayitam moo tax ñu naan 24 waaye 21 moom moo gën a wér ndax moom mook Alaaji Baara Fadilu ñoo maase woon moom nag mook Alaaji Baara sax nag ci lu wér dañ daan werante ak mageel te Alaaji Baara it am na ñu naan 25 la waaye 25 yooyu moom wérut Alaaji Baara li gën a wér mooy 21 la Alaaji Baara moom ma tudd it tudde woon na ko doom joxoon ko ko mu nekk fii ci biir kër gi sëñ Axma nekkoon jëmm joo xamee ni bokkam yëpp ko bëggoon soppoon ko nawloo woon ko ndax bari turandoo sa biir taalibe taxut a baax waaye mbaax dëgg mooy say nawle tudde la doom loolu day tegtale baax nit ñi tudde la doom it lay gën a wér ni sa jukko neex na leen mooy ñu yar loola nit fi doon boo xeemeenul jukkoom doo ko jox sa doom koo jox sa doom rek am nga loo xeemeen ci jikkoom sëñ Muudu Abdou Khadir tudde ko doom am kum tudde sëñ Muudu Moustapha it jox ko sëriñ ki nga xamee ni moo di Alaaji Baara moom Cheikh Amadou Fadal tudde ko doom jox ko sëñ Abdou Xabir moom Cheikh Massamba tudde ko doom moom itam kasaalika sëriñ Mbacké Soxna Lo noonu sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xamee ne ñoom ñaar ñoo bokkoon lépp tudde ko doom jox ko sëriñ Mbacké Madina tamit doomam ji ñu wax sëñ Ibrahima Ñaamar tudde ko doom nga xam ne mbokki doomi Cheikh Moustapha yëpp ku ko ci tuddewul doom jël nga sa doom yarloo ko fépp nag ci yoon wi doomi seexi yoonu murid yi tamit ñoom ñëpp mu jox leen ñu jox ko seeni doom ngir mu yaral leen lu yar boobu nag ci yoonu murid buñ jëlee ku mel ni sëñ Saalih jël sëñ Souhaïbou yaakaar naa bu ñuy jëlaat dañuy naan kenn ëppaliwu sëñ Ahmadou Tindodi lu mu yar ci ñu sant Mbacké ak doomi soxna kenn ëppaliwu ko ci loolu moom lu wér la li ma wóoru daal ndax mook sëñ Souhaïbou ku ci ëppale ndax sëñ Souhaïbou li jaar ci loxoom bari na sëñ Saalih tamit li jaar ci loxoom ñi sant Mbacké ak yi doomi seex bari na waaye yoonu murid ñi nga xamee ne génération sëñ Ahma lañ ay sëti sëñ Tuubaa lañ ku ëppale sëñ Ahmadou Tindodi ci lu mu yar ci ay bokkam ñu tudde ko ñu jox ko mu yaral leen jàngal leen xamal leen xaw ma ko ci yoon man naa am nag waaye xaw ma ko ci yoon waaye ñaar ñi ma tudd daal moom
ñoom lay werante ba xam muy sëñ Saaliw sëñ Souhaïbou waaye keneen nag moom wérante wu ma ko kon loola it day tegtale mbaaxu sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi kon loola tamit dañ cey mën a jàngate jikko ju rafet ndax ay bokk yu la bëgg moom jikko la ndax bokk yi ci jamono ji ni ñuy soppee nit ñaareel lu ci ëpp mbaax lay doon su amul mbaax rek ñaareel te jëriñoo leen te jëriñ say bokk ci mbaax la bokk mooy di yëkkati sa alal di ko jox say bokk sax ci mbaax la bokk kon sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi noonu la ko yàlla melaloo woon moom nag li gën a yéeme sëñ Muntaxa taxawaay bii tey yoonu murid gépp di ko ci naw taxawaay bii nga xamee ni yoonu murid gépp jamono yo ko sëñ Muntaxa di taxawee ñi soxla woon sëñ Muntaxa taxawu leen bariwut ndax boobu sëñ Murtala moo fi nekkoon mooy ku faatu sëñ Murtala moo ko daan jullee waaye keroog ba sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi nelawee sëñ Muntaxa sëtu sëñ Tuubaa bi mu njëkk a taxaw jullee ko fii ci kër gi mooy sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi loola nag di dem ba sëñ Saliou jógee sëñ Muntaxa taxaw ko sëñ Murtala ba mu fi jógee sëñ Muntaxa taxaw ko kon loola tamit day tegtale jukko ju rafet sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi ma dolli ci leneen it sëñ Murtala mi nga xamee mooy baayam tuddi na ko doom te loolu yomb sa baay bu la tudde doom di doomi sëñ Tuubaa xaritoo woon ak moom bëgg ko sopp ko ñëw na ci kër gi seet si ko ay yoon yu ñu leer am na yu ko jiitu yoo xam ne ngan sax la ko daan defal Tindodi kon nag loola tamit ci jukko yu rafet yi nga xamee ni yàlla joxoon na ko sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi nekk na ci beneen bi si topp mooy baayam yar ko buñ la laajoon sëñ Bamba doomi Cheikh Moustapha yi kan la si sëñ Mudu Moustapha gën a taqool kan moo ëpp lum daan nekk ak waajuram sëñ Ahmadou Tindodi mii la moom loolu moom lu wér la moom sëñ Ahmadou Tindodi moom li ñuy wax sax mooy bëkk néegu baayam la woon mooy daan na ko attaayaal daan ko kafeel ba boo ko masaana soxla sax sëñ Mudu Musaa ku ko masaana soxla da ngay jaar si sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi te sëñ Mudu Musaa xanaa lu waay gàtt gëstu dégg nga ñu ni la ku rafetoon am xel la sëñ Mudu Moustapha te da daan diisoo borom xel yi daan wax naan man Moustapha bu ma juumee mbooloo moo juum ndax ni muy diisoo sëñ Ahmadou Tindodi buñ nee la de ku jege woon sëñ Mudu Moustapha conseil technique la woon daan na ko doxal ay yónneen xam nga koy doxal ay yónneen koo xamee ne yëg nga ni fi nga toog place bi nga toog boo jógee loo fa bëgg mën na ko faa def kooku nga jox sa place lii nga may filma ku la ci mën a wuutu doo nga koy dénk waaye ku la ci mënta wuutu fi noonu boo soxla woon sa bopp léegi doo ko dénk kon sëñ Ahmadou Tindodi tamit sëñ Mudu Moustapha piliyaan bi mu daan toog su demee ba xalaat ni daa war a jóg noppalu dem ci biir am na ñeneen ñu ko war a gis sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi rek la xelam di dem ci mu wuutu ko foofee loolu moom lu wér la li ma ciy joxe lu koy gën a dëgëral mooy raay bi biñ gasee raay bi ba andi ko fii nga xamee ni jëlee ko Njaareem andi ko Touba bi ci boppam dañoo bindaloon sëñ Mudu Moustapha benn këyit xamal ko ni ko yow foo jëmati si Sénégal duñ la fayu dara ndax effort bi mu def nit ku ñuul koo xamee ni fexe nga ba taxawal ab raay kooku moom kenn warut a xalaat muy dugg ak saxaar di ca fay sëñ Mudu Moustapha loolu nañ xam ni Touba bi mayoon nañ ko fu mu jëm ci réew mi loolu turu sëñ Mudu Moustapha lañ ca def sëñ Mudu Moustapha ba mu demee ay atam yu mujj dafa wéradi woon mënatuta ak wéram ak jotam mayetuk ko mu wax ni nañ fa def turam nañ dindi turam def fa turu sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi loolu mi ngi ci archive yi loolu li muy tegtale mooy fi sëñ Mudu Moustapha daan dem kon sëñ Mudu xam na ni kon léegi moom dematu fa sëñ Ahmad fay dem kon loolu rek tegtal la boo xamee ni te kayit yooyu ba tey mi ngi fi ginnaaw bi sëñ Ahmad demee ba Galfan mu wax ni nañ fa yóbbu Baye Njekk Jóob nga xam ne sëñ Ahmad yónneen yu bari Baye Njekk Jóob la ko mujj di ko yónniwaat mu koy doxaat kon loola tamit day tegtale ni sëñ Mudu Moustapha doyloo woon na ko ci ab taxawaay bu dëgër kon kooku la ñuy fàttaliku di ko ci ñaanal muy waajur tamit ci sëñ Fàllu mi nga xamee ni moo jiite groupe bii ñuy wax Assirou ànd ko bokkam yeeg ñi koy jàppale camérakat yi sëñ Bambaak ñoom ñëpp kon ñëw ngeen ci bisu waajuram kon nag nañ ko jox ñun waa Assirou mboolem presse bu fi ñëw nañ jàpp ni dañuy jàppale waaye ñoom ñoo war a taxawu màggal gi ba mu mel ni mu war a mel kon ci kanam tuuti ginnaaw jël ngeen exposé bi jël kilifa yi li ci des mooy cérémonie officielle bi ak kaddu yi nga xamee ni dañ koy tëjtale sant tamit ñëw ci kaddu sant yi nga xamee ne war nañ ko jëflanteeg
sëñ Assirou Mbacke mi nga xamee ni kenn ku ne xam na taxawaayam ci kër gi ak yéen ñi ngeen xam ne yéen a koy jàppale jërëjëf sëñ Bamba yow mi nga xam ne at mu nekk yow la fi yabal nga ñëw jël si bis bi yal nañ ko yàgg ànd nga yàgg koo jël si ci barke sëñ Tuubaa ino di diina leddi ba on kulango ka ñanta intilin baba to xawsi naata tuubi sarifo jingala tuubi sarifo am tabintu ngala ci ñaaju soona min ni loo baana ay walidayni ñëwal tabaana bambale nooru donto simbo naata toryaabur yi am tabibo dunna bambale nooru donto simbo naata toryaabur yi am tabibo dunna arsunowa kursiyo dindi laalo arsunowa kursiyo dindi laalo silaalu jiita wo fulowalo boyta bintu nooru bannaji saalu laata ridwaano orjinaano musolu laata bintu nooru bannaji saalu laata ridwaano orjinaano musolu laata yawmal xiyaamati naa la jiita malaa'ikulu